dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi gannaaw nag ay fan ñuy ruumanaat gaal googe nga xamante ni moom la ñu foroon ci diwaanu Ndakaaru mu am daanaka fanweeri nit ak juróom-ñett yu ñu fekk ñu daal di ñàkk seen bakkan ba commencé soppeeku sax mbir moomee ret ba tey mi ngi wéy di ëlëb xelu askan wi rawatina itam ña nga xamante ni ñoom ñoo yor enquête boobe mu di gendarmerie bu Saly Portudal ñoom sa itam gannaaw ab information bu nga xamante ni jotoon nañ ko ñeel nag ab gaal bu nga xamante ni dafa réeroon jotoon nañ cee jàpp ñaari nit kenn ki di wuyoo ci turu Kandooy kenn ki itam di wuyoo ci turu Asek ñu koy woowee nay ñoom ñaar nag daal jàpp nañ ko xam nañ lu bëree bëri ci gaal googee ne ñoom ñaar nag sax ñu ngi leen doon wër gu yàgg ndax nag ñu ngi doon xam ni que ñoom ñaar ñoom ñoo organisé woon lii di gaal googee ne ba yam ci ay nit. ñoom nag ni ñu tëggee gaal gi itam fu ñu ko defaree waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon ngir amal entretien lii di gaal gi loolu lépp nag itam daal nañ koy wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi am na saa itam ku nga xamante ni daal dafa daal di daw kookee ne dafa dem ci diwaanu Gambie gannaaw bu nga xamante ni jot na ay xibaar ni ko gaal googee ne dafa daal di maanaam teer te itam fanweeri nit ak juróom-ñett daal di ci ñàkk seen bakkan ba tey rek ci wàllu mbëkk mi itam foofee ne ci diwaanu Espagne ñu ngi ñuy xamal ni que itam am na beneen gaal gu nga xamante ni jóge woon na diggante Sénégal ak Mauritanie yeboon juróom-ñett fukki nit ak ñeent gaal googee itam daal nee nañu moom moo daal di ñëw foofee ne ca Île Boyero ci diggante aljuma jëm samedi 28 septembre bi ñu weesu waxtu yu 3 heures du matin gaal googu nag itam ñu ngi ñuy xam ne daal daanaka ñaar fukki nit ak juróom-ñaar ñoo ki dund itam ñu fi gis ci juróom-ñeent nit yu nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan waaye itam am na ki lu ëpp ñeent fukki migrants yu nga xamante ni daal ñoom ñu ngi woon ci gaal gi waaye dañu leen porté disparu mu nekk nag gaal gu nga xamante itam daal jàpp nañ ni ko mu ngi jóge woon fii ci diwaanu Sénégal comme ay gaal yu nga xamante ni fan yi yëpp ñu ngi doon commencé di départ fii ci diwaanu Sénégal rawatina diggante Mbour ak Mauritanie ci mënti am daal kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk itam foofee ne ci diwaanu Espagne ñu ngi ci lëkkaloo ak kilifa yu nekk fii ngir mën a ràññee ana ñan ñoo ñëw foofu ak itam gaal gi fan la daal di jóge ci dëgg-dëgg ñu daal di àddu itam ci beneen mbir wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ gi dénk wàllum tàggat yaram waaye itam jiite woon kërub liggéeyukaay gi di Lonase di Lat Diop moom nag sax gannaaw buñ ko placé sous mandat de dépôt ñu ngi ñuy xamal ni que rek am na benn audition bu nga xamante ni audition boobu nag mën nañ ko wax ni que daal dañ ko def discrètement bisub le 24 septembre bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Dakaractu ñoom nag li ñu xam ne daal moom moo di ki nga xamante ni daal moom moo di Mohamed Dieng itam nekkoon administrateur foofee ne ca Wanixbet moom itam daal gannaaw ay kàddu yu nga xamante ni yëkkati woon na ko di xam ne ni que kii di Lat Diop dafa am daal ay milliards yu nga xamante ni dafa jaar seen diggante ñoom ñaar war nag moom itam ñu woo ko di ko ci déglu lu ci mënti am daal du nañ ci ay njuuj njaaj yu bëree bëri yu nga xamante ni sax yooyu itam gën naa yokku ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop ñu téye ko foofee ne ca kaso ba ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm néewat gi nag di wéy di am fii ci diwaanu Sénégal waaye tam yenn saay sax muy jur ay jiyee yu nga xamante ni ay nit ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan ndax nag itam diggante aljuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru satumbar jëm ñaar fukki fan ak juróom-ñett samedi boobee ne daal ñu ngi ñuy xamal ni que foofee ne ci diwaanu Dagana nag rawatina nag foofee ñu naan Nombo Sanjeri foofu nag ab véranda lento ba daal moom moo daal di daanu ci ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom ki saa si sax la daal di ñàkk bakkanam loolu nag mu ngi amee sax ginnaaw taw bu métti métti bi nga xamante ni amoon na foofee ne ci diwaanu Dagana ba kookee daal itam fa la jaaree daal di ñàkk bakkanam moom sax ñu ngi ñuy xamal ni que daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ñoom lañ daal di woo ñu ñëw rek intervenir mbir mi waaye itam sax daal di jël néewam yóbbu ko foofee ne ci l'hôpital bu Gaaya beneen accident bu xaw a mel itam daal di am foofee ne ci diwaanu Sicap Mbao ca Ndakaaru Njaay ab benn ouvrier bu nga xamante ni daal am na fanweeri at ak juróom moom moo daal di ñàkk bakkanam ci anam yu bette waaye itam anam yu doy waar moom itam daal ci bërëbu liggéeyukaayam ba nga xamante ni foofee ne daal la nekkoon di liggéey moom saa itam daal noonee la ko ab maanaam courant daal di mas mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam bu ñu jikko dogo itam ba tey ci xibaar yi nga xamante ni daal jot nañ ko moom benn matériel électroménager daal la doon daal di déplacé loolu itam daal moo ko daal di mas mu daal di ñàkk bakkanam ci saa
noonu nag itam la nga xamante ni ñoom ñoo di les soldats du feu di waa sapeurs-pompiers ñoom itam daal di ñëw jëlëb néewam yóbbu ko ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff mu nekk nag mbir mu nga xamante ni itam daal ñu bëri jàpp nañ ni que itam jot na sëkk itam ñu gën a xoolaat kaaraange yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyee ci kër yi ba yenn saa itam mu àndee accident yu nga xamante ni accident yu doy waar la fan yii yëpp itam ku ne déggoon na mbirum maanaam stock 52 000 tonnes yu nga xamante ni ñu ngi ko fi doon coow loolu nag ñoo ngi ñi xamal ne que daal moom mi nga xamante ni moom moo di juge bu 6e cabinet daal na ci ibbi ab information judiciaire ngir xool mbir mi ana ñoo ki takkeem déet ndax itam daal ñoo ngi ñi xamal ni que kii di Azaidan di directeur général kër gi di Sénégalais Trading Company STC moom nag itam daal andi ko kii ñuy wax ABC ak itam ñeneen ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ñu ngi foofu ñu ngi ñi xam ne que daal ñoom ñëpp daal nañ leen présenté procureur de la République lu ci mënti am daal ñoom ñooñu daal bokk na ci ay njuuj njaaj yu nga xamante ni ñu ngi leen ko doon toppee wala saa itam daal mbir mi ab plainte itam daal di ciy juddu plainte boobee saa ki ko daal di déposé moom moo di Paul Henri Rouzeau di directeur général bu société bii di Swiss Agri Trading loolu nag itam mbir mi daal moo tax du gaaw a jeex ndax nag mi ngi ci loxo yoon ñu wax itam ci keneen ko nga xamante ni daal bu ñu moytuwul yoon dina ko sonal lool moom moo di chroniqueur bu Sen TV boobee di wékki turu Kader Dia moom nag altine suba sax lañ ko daal di convoqué foofee ne ci division spéciale bu cybercriminalité DSC gannaaw nag ay kàddu yu nga xamante ni daf ko daal di yëkkati ci ab plateau bu nga xamante ni mu ngi ko doon amal jëkkëru taskatu xabaar boobee ne di Sen TV moom nag daal li mu xam ne daal moom moo di foofee ne ca Mamel daal gannaaw fukki nit yu nga xamante ni daal dañ leen daal di gis ñu daal di ñàkk seen bakkan moom nag li mu jàpp daal moom moo di ab wàllum corruption itam tax na ba lu tax la nga xamante ni moom moo di mbëkk mi daal di bëri lool dem saa itam bay joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police sénégalaise loolu nag itam moom moo waral saa itam moom gannaaw kàddu yooyu nga xamante ni daal yëkkati na ko ba dem saa ba naan am na ay audio yu nga xamante ni mu ngi ci moom waral nag ñu daal di koy convoqué foofee ne ci direction bu cybercriminalité moom nag daal bu ñu moytuwul mbir mi dina xaw a saf sàpp ci moom ndax nag dafa yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni daf ko teg ci ndoddu police nationale ñu daal di wax itam ci beneen mbir daal di wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di homme d'affaires boobee di wékki turu Alioune Badara Ndiaye ñu gën koo xam ci Badou Ndiaye moom nag gannaaw sax biñ ko dégloo ci dossier boobee ne ci ab rapport bu nga xamante ni daal ab infraction la daal bu nga xamante ni daf koo defoon ci ay marchandises yu nga xamante ni daal fii la nekkoon ci diwaanu Sénégal loolu nag itam daal moom wala sax moom dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt waaye itam sax ñu ngi ni xam ne nag moom am na ab koppar bu nga xamante ni daal dox na digganteem ak waa douane te mu waroon koo fay loolu nag moo tax itam daal ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt di ko toppee importation de marchandises prohibées waaye itam importation sans déclaration blanchiment de capitaux détournement de deniers publics faux et usage de faux en écriture de banque waaye itam moom nag loolee sax moom moo waral nag jamono bii daal ñu koy toppee ay milliards yu bëri lu nga xamante ni daal ci ndoddam lañ ko teg moom transitaire boobee nag jamono bii daal nañ koy placé su ma daal di xaare nag fan la wane di mujj ak itam nag waral nag moom mi daal dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt ñu daal di wax itam ci anam yu nga xamante ne nag jamono bi yenn ci ay maanaam kuréel ñu ngi koy jàppale askanu Cees waaye rawatina itam ci la nga xamante ni daal moom moo di wàllum njàng meek njàngale mi wala saa itam ka nga xamante ni nag moom moo di njiital mouvement bii di mouvement Thiès d'abord ñu koy wooye Habib Vitin moom nag itam sax gannaaw ay cours de vacances gratuits yu nga xamante ni daal daf ko defoon may ko ay lépp daal ay téeméeri élèves yu nga xamante ni daal ci yenn école yu bokkul lu toll saal daanaka ñeent téeméeri ci ay élèves daal moom jël na leen fayal leen li nga xamante ni moom moo di seen cours de vacances gratuites waaye itam saa niki noonu moom jiital mouvement Thiès d'abord boobee di Habib Vitin gannaaw saa itam ba nga xamante ni loolee jeex na itam daal dinay maye ay fournitures scolaires yu bëree bëri ngir daal di koy jàppale ña nga xamante ni ñoom ñoo di waajuru xale yi ci jamono ba nga xamante ni daal jàpp nañ ni que dëkk bi xaw naa dëgër loolu daal itam bokk na ci li ko waral daal moom moo di ngir encourager xale yi ci seen wàllum njàng waaye itam nag moom saa itam xamale waale fa nag dina am benn mouvement bu am solo bu nga xamante ni daal daf koy lancé waale mooy mouvement bi tudd léegi-léegi di Thiès d'abord loolu nag li koy tax a jóg rek moom moo di encourager mbir yi nga xamante ni moom mooy am ci diwaanu Thiès kaay waaye itam sax ci wàllum social gën cee accompagner bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi moom nag taxawaayam ne itam bokk na daal fexe daal ba défendre la nga xamante ni daal moom moo di yenn jëf yi waaye itam yenn métiers yi nga xamante ni daal dañ koo xaw a bàyyi ginnaaw wala itam dañ koo xaw a minimiser lu mel ni wàllum dawal jakartaag yooyu fexe ba accompagner seeni ay borom ba ñu mën a gis seen bopp waaye itam sax dimbal leen ci ay formation moo Habib Vitin nag sax ni itam jox na dig daje ña nga xamante ni ñoom ñoo di askanu Thiès waaye yëpp le 2 octobre bi ñu jëm foofee ne ci diwaanu Thiès kaay
fi ñu koy tëjee itam moom moo di dogal bi nga xamante ni waa parti démocratique sénégalais jël nañ ko ñoom nag itam daal démb ci ab communiqué bu nga xamante ni nag porte parole bi di Bachir Diawara moom moo ko daal di xamle ngir rek wane ne que daal ka nga xamante ni moom moo di Doudou Wade Tafsir Thioye ak itam Pape Sayer Gueye ak itam kii di Hawa Abdoul Ba nee daal ñoom ñëpp bokkatuñu ci li nga xamante ni moom moo di parti démocratique sénégalais ñoom nag itam daal gannaaw ab doxalin bu nga xamante ni daal àndul benn yoon ak ni discipline parti bi di doxee wala nag ñoom ñu daal di jël dogal boobu daal génne leen fa nga xamante ni moom moo di ci parti démocratique sénégalais ñoom nag itam sax ci seen tontu boobee waaye itam sax daan nañu xamal ni que ñoom ñooñee di waa PDS daal daañu jëm ci élection législative yi waaye itam nag ñu ngi koy nar a àndal moom moo di waa coalition takku wàllu Sénégal mbokk ñi mu ngi noonu am mbégte kontaan te ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di leen jox di dégg suba ak jàmm jërë ngeen def ci ànd bi